sama tank tay ji de dama ñewon djegusil djeglusil donte mak la sax comme yagar yagar ak tata donte mak la sax suma defé naka sudul nonu warna ma mëna ñew djeglusil ndax bo bokon ci xalé tay yi tay kérok lima la yek fe dang ma koy delo waye sak yar motax delo wama ling ma warona delo ay ay aduna amul solo man mom luñu meunti waxal ci aduna graw ndax xamna sa bop ay graw lol mom jaru ci kala kontan na ci li nga ma tontu waye nak lima gëna ñor tamit gën ma yëkëti moy sa digënté yak ñoxobay nak xamna né wa koñ bi anduñu ci alhamdulillahi rabbil alamin ginnaw nak lulu fi lañu xamanté won fi nga ma fekk moy wuy téléphone di wax ak bay ala ndjay nga ba ma bama paré nama nak ma bëgg ma yaakaaroon ni xalé bu baax nga xalé bu jup nga xalé bu mëna def ak mag nga waye yow say mbir dama ci paré ma bëggoon nak di la ñaan ci ñek nak man xulawuma xexuma no doon and man ak yow man ma sentirutul and bi ni and man ak yow mu bëggoon nak nga dimbali ma ngir yalla ak yonent bi nga supprimer sama numéro ndax sama kër gi nga dugg fekk fa awo buru kërëm nga xamni fukki at ak juroom ñu ngi and mu may door guddeek ba cëk koñ bi yépp xam ko ma d'accord ko seyel ko nak sey bu jek musuma fay musuma diricin bo ba legi ma ngi tok di sey xale bu ndaw duma ko yakal ngir yalla ak yonenti bi djegal ma comme dajé wat nañu fi lol dong la la ñaan ta ki ma fi rombu legi ni gis nga ni mu doxale man xamna na andu ci gis nga yaay walum wa kër gi mom bu ci son ñi sen ka man ma koy traité te sa gam ñoomo doyul galax ndeku waxuma la ko wa koñ nga xam bokuma ñom dal très bien fiñ ko ciap nak fofu la ndax bëgguma leen lu yaq sam xel sa digënté yak ñoxobay dama bëgg nga jël say jaaj fas yene nak seyel ko sey bu rafet ndax dama paré hein pour and ak yow nak pour nga mëna wujé jé fé dé man gis na ni mak yow dinañ mëna def tax man li rek la doon xaar te yow man gis naa ni nit ku pare nga te pare nga pour jàppale ma bés na ki tey jàppal ni yow lañ ma ndayaleel yow dangaa neex yow xanaa xamoo ni xës nga dugg ci man ba pare te dootoo génn te dama laa xës ba ndox ba pare nag maa la no pire nag te duma la bàyyi benn yoon waa d' accord waa d' accord wéruma d' accord waaye yow yaa ma nopp waa d' accord naa sa nopp man nobbuma la kana man nga dem yaay ki may nopp pire yaa may nopp ci bi yaa may nopp ci baa te dooma bàyyi benn yoon nag te gis nga sa jabar li may lijjanti bis bu sottee waxuma la sax Sénégal fii nii mais Sénégal lay génn dem déggooma de waa mais waa man xam nga man lan mooy sama problème man léegi waaye yow li yëpp loo ci jublu yow lii neexati na di nekkatoo ci silib caaya nga si lee lenn dinaa la ko xamal dénk nga ko koo mbëtt a dénk nag mbaa yi nga ne man ci bur wi rek laay dox bëgguma dara lu xajam xam nga ne xale ngay may cap foofu sa baaraam ma wax la damaa bëgg nga pare am ful la am fayda duggal ma ca kër gee wane na yow jéeg piir nga defa lu kenn deful wax fa lu kenn waxul di muy ànd ak bur wi nag sa xol dina sedd ndax man loolu rek moo ma ñor dugg ci koñ bii wan ñëpp ni dañoo rus ndax kër gee maay ki fay dugg daagu fa defante ba mu saf ak ni ma war a defanteel man maa bëgg defante sa xol sedd moo tax su ma gisee ku yox waxi defante dang may ñulub barki yonent bi defante la ma xale bi nag kon sama duyoo ak yow day neex da neex suñu pilloo maa ngi yow rek xale bi daal buñ ko may dara ndax dafa réew dina xam ne màggatum koroja ànd ak yow gis nga mag mu réew xale bu réewooy ñëw fekk ko ci biir këram rek la ko bam na cooc kër gi daal damaa bëgg ngay bir muy bir nay bir daal man daal sama lépp nay bir koñ bi dina yëngu de
yeen def ngeen coalition yaagi deg yaak jabaru ñoxo bay man xam na lepp wa legi dil bi kalaata na dem nga sama keur wax nga wa dekk bi yep xam nañ fu mu toll ni yow pion jabaru ñoxo bay nga wa legi bama ngir yalla lan ngay nam ci man lay para ci man lolu bayima ma la no pire té liñ ci xamul sayu mala soxla da ngay ñew wuy sima sama non ciotu ndem sayu ma soxla do ba ñew sayu ma soxla yow da ngay ñew fekk sima malay defal lu neex far fos bay bay bu ko ma ndey far la mais bu ko ma ndey lu neex lo so de gelo lo so giselo lo so ba giselo dotuma wax ak lo bo giselo bo amelo bo jappelo bo demelo bo amelo de gislo